Assalamu alaikum internet yo sen media tv ñoo ngi leen di jaajeufal té di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa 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 baax gaay dañ koy tambalé ak lamb ji nga xamanteni ci xewon na demb ci dimanche bi mu doon dox ci digënté roi des arènes muy modulo ak ama balde mais gaay roi des arènes bi nga xamanteni ci mom la modulo yobalé won titre bobu mom la génné wat stade ba parce que dafa daan ama balde ci lamb jo xamanteni ci gaay lamb ji yemele won lamb jo xamanteni ci meuna ni gawna parce que ñaari mbeuri dañu jaakarlo ku ne di woné sa bop ci dorante bobu gaay ama balde treuf di arrière ba ci saaku yu falako modulo fekk en tout cas ama balde mbot modulo rotieku mu mbotat modulo rotieku ama balde jitu ko modulo besko japp ko diko dor gaay nenañ ko yu bari na warna mat ay 22 mais gaay lu ci meunti xew ama balde il n'a pas démérité ñong koy encourager mais gaay motlo vraiment ndanan la et puis xexkat la ku meuna dor la demb ko gis nim beure da ngay xamni modou vraiment ndanan la wala ndanan la victoire la bo xamanteni ci daf ko mériter te demb lamb ji gaay man lima ci gëna neex presque ci tayden la ko daan gisee muy tak ay ben téré ak yoy mais gaay demb motlo gis ngeen ko ni mu ñëwé ni mu beure li warna gëna won beuri ni yeen say du ki ëpp galaj moy da wala yeen say du ki ëpp galaj mom moy dan modulo ñew simple danaka takul dara dan ama balde mom seul bu ndaw wala gaay yeen yan erreur ngeen gis ni ama def nako demb ci lamb ji mi ngi nonu gaay modulo dan na ama balde jël bu set wetch ama ñu koy wax ni ko xalé la na dem defar wat lamb mi ngi ci kanamam budé liga espagnol demb ci dimanche bi 11e journée Real de Madrid bi don dalal Rayo Vallecano bu Pathé Ciss ñom ñaar do no tembo def 0 but partout mu nek nak gaay match bo xam bu metti won la match bo xamanteni ci gaay ci match nul la mujjé kenn gagnéwul Real Madrid nak gannaaw demb bama défé match nul lool dafa tax mu daldi wacc ci première place bi nga xamanteni ci la nékkon Girona bi nga xamanteni ci dafa gagné gaay Girona mom mo nek gannaaw ban jouer 12e journée Liga Espagnole bi gaay Girona mo nek ci bop bi wala 31 points la am Real de Madrid del 2e am 29 points 3e bi Barça 27 points 4e bi Atlético de Madrid 25 points 21 points gaay mom la 5e bi am muy nek Athletic Bilbao li gaay mom mo nek classement wu Liga bi gannaaw ba 12e journée bi jexé Carlo Ancelotti bi nga xamanteni ci moy entraîneur bu Real de Madrid dembu gannaaw match nul bi nga xam amnako contre club bu Pathé Ciss bi mom dafa ni match nul bi mo am ko contre Rayo Vallecano moko gënal am ko contre Barça wala mom néna ñak point contre Rayo Vallecano moko gënal mu ñak point contre Barça parce que sen digënt ak Barça derby la mom néna gagné Barça ba paré ñeu def match nul ak Rayo Vallecano moko gënal mu nil ak Barça ba paré ñeu door Rayo Vallecano gaay Carlo Ancelotti demb lool la wax Pathé Ciss na gaay mom gaay ndé Sénégal gi demb match bu reuy la def mom milieu terrain bi wala gaay demb gis ngeen Pathé match bu reuy la def lool mom motax ci 2e mi-temps bi biko entraîneuram genné mom Pathé Ciss contanul wala dafa won adonné bép ni contanul mom Pathé Ciss ci bi muy genn na ngay xol kanam gi xamni ki dafa amone envie dafa amone hargne pour yeggali match bi parce que xamna mi ngi won ci match bi te mënon na indi lu bare bare bari clubam ci marquage bi nga xamanteni ci dañ ko don soxla ci milieu de terrain bi mais gaay finalement Pathé dañ ko genné xamna nak lim am carton jaune lolou mo gëna yok entraîneuram genné ko mais gannaaw mom Pathé Ciss mom genné aussi tamit résultat bi changé wul Vinicius Junior wala Vinicius Junior gaay ren ci début de saison bi liñ doon xaar ci mom gisugun ko wala gaay parce que Vini lu ci bari day tardel match yenn occasion yi nim koy gérer vraiment da fay dess da fay dess da fay dess Vinicius Junior gaay war na gëna xolaat bopam parce que joueur la bo xamanteni ci Real de Madrid daf ko denk ay responsabilité yu reuy voilà mën nañ ni moy star wu club bi actuellement kon nak gaay Vinicius Junior war na gëna defaraat taxawayam ci club bi parce que liñ koy xaaré fim toll ni gëssagun ko lu ci bari day tardel match bi mom joueur international brésilien bi ay ñu ñëwaat ci Carlo Ancelotti mom waxna ci jot Bellingham gaay Bellingham dafa blessé hein wala ci mbag bi fofu la am gañu mom Ancelotti moko wax néna nak mom japp na ni nek lu graw té blessure bi warta mëna té Bellingham pour mu jouer mercredi xam nga mercredi ñom dañuy jouer ñom Real match Ligue des Champions jot Bellingham nak Carlo Ancelotti néna dinañ defay examen moy manam dinañ chambar mbag bi xol lan mo ci nek wala ci mbag bi la gañu mom jot Bellingham bi nga xamanteni ci moy joueur bi nga xam moy gëna wone bopam ci Real de Madrid ci début de saison bi nga xam ci lañu nek ni Arda Guler bi nga xamanteni ci dembu ñew na wala mi ngi won ci feuille 2 match bi mi ngi won ci banc bi tok duggul jouerul ben minute hein biñ ci laaje Carlo Ancelotti dafa ni demb
prudence lañ doon dawalé ak Arda Guler parce que demu match bi munu ci won dugg parce que ni match bi bindo la won wala lolou mom motax ñu da di jël suñ ay précautions da di té Arda Guler ci banc bi bani match bi jexé peut-être match bi nga xam mi ngi ñew mën nañ am Arda Guler ñu da koy gis mu jouer ak maillot Real de Madrid bi mais demu mom Carlo Ancelotti néna worul won té jaruko won fi match bi tollon boudé sen arrière gauche français bi nga xam moy Ferland Mendy Mendy nak gay comme luma len ko waxé won kérok relevo ba légui daf cey ñëwaat néna Ferland Mendy Real de Madrid daf ko bëgga jaay wala daf ko bëgga jaay parce que ñom Real dañuy bëgg renforcer wu ci flanc gauche bi té Ferland Mendy fim toll ni niveau doyatul trop wa Real motax gay wa Real de Madrid dano bëgg takaliko ak mom mom arrière gauche international français bi boudé Mikel Arteta bi nga xamé tane ci gannaaw ba Newcastle doré Arsenal mom dafa gennon dadi wax ñaxtu ni bi bi nga xamanteni ci Newcastle duggal nañ ko bal bi dafa genn arbitrage bi baxul Arsenal nak gaay dafa def ben déclaration di wax ci VAR bi jappalé li nga xamanteni ci mom la entraîneuram wax muy Mikel Arteta ñom nenañ li Arteta wax ci match bi dañ koy deggal arbitrage bi ak VAR bi luñu def kenn mënu ko nangu kenn mënul wax lu jaar yoon la parce que ñom dañu japp ni bal bi dafa genn mu nekk gaay communiquer bo xamanteni ci Arsenal genn nako gannaaw bam ñaké matcham ci digantem ak Newcastle 1-0 boudé ancien joueur bu Olympique de Marseille bi nga xamanteni moy Samir Nasri mom nak ancien international français bi néna mom bu fekkone day conseil Kylian Mbappé daf koy wax mu tok continuer ci Paris Saint-Germain parce que mom fofu la deuk Paris la deuk té Paris équipe la bo xamanteni ci à tout moment mën na mag ñew ci niveau bi nga xamanteni ci mom lañ koy xaar té mom gis na Paris mo ngi ci yoon bi ak équipe bi mu yor ni Mbappé mën na fa tok gëna dëgeural équipe bi ñu gën ko renforcer ñom Paris mën na no am li ñu bëgg mom dal néna bu féké day conseiller Mbappé da nan ko li gën ci mom moy mu tok dess ci Paris Saint-Germain mom nak Nasri wax na ci Olympique de Marseille bi nga xamanteni ci dañ koy jaay ak duñ ko jaay mom néna Olympique de Marseille ay investisseur yu am xaaliss da no wara ñew daat koy jënd comme li ñu def Paris yegu niveau bi jënd ay joueur yu bax mu mëna concurrence ak Paris Saint-Germain équipe bi nga xam moy Marseille Stade mëna am dayo lolu Stade da fay bax ci Ligue 1 bi mu ni lolu mom mo gën parce que football bi fofu la toll mom Nasri lolu la wax néna Olympique de Marseille mën nañ ko jaay ñu am xaaliss bu dé gaay demb ci Premier League anglaise ba Luton Town contre Liverpool dañu tembo def match nul 1-0 Luton Town biñuy ubi score bi Stade gaay fofu amna ciow lu bari parce que ci sen surface de réparation bi fa la balle bi déparé té ci cafouillade la won ñu ni feut de bain dafa am mo leer nañ arbitre bi seug ko mok var ci nonu gaay ci le Luton Town yobbo balle bi contre bo xamanteni ci tamit bu reuy la ci lañu dougalé ñom premier daali ubi score mais gaay gannaaw gi Liverpool day égaliser club day def changement dougal Luis Diaz bi nga xam gëjoon nañ ko gis ndax mom papa mak yaayam yépp lañ kidnappé won finalement ay média li won kid ñom ñaar ñepp muy papa mak yaayam bayinañ len wala gannaaw gi nek ci lan xolé geustu gis ni papa mom Luis Diaz ba legui ma nga ci loxo def katu ñaawteef yoy ba legui nek bayiwun ko mais finalement Luis Diaz dafa mujjé commencé wat entraînement yi ba demb gis ngeen dañ ko convoqué mu nekkon ci banc bi parce que dafa ni paré na pour daadi jouer bin ko dougalé nak mu daadi dougal wala mu dougal bi bo xam bu reuy la bim dougalé nak mu ni liberté pour mon papa muy ñi japp papam kidnappé ko nañu ko bayyi Luis Diaz gaay message bobu mom la wone gannaaw demb ba mu indi waté Liverpool ci match bi may leen match nil wala bi match bi jexé nak joueur yépp ñew ci mom di wax ak mom mu nekk lo xamanteni ci lu triste la gaay bayyi leen papa Luis Diaz dem yonam libérer leen ko